xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. ab mbir mu doy waar moo xew soxna suñu wax Fatimata Amady Ba moom mii la ñu enlevé ci ab mariage ba pare daal di faat bakkanam ci ay conditions yu atroce lool. daraam bi ma nga xewee ca capitale bu Mauritanie di Nouakchott ginnaaw bi nga xam ne daan nañu fay fekk ab néew Fatimata Amady Ba mii di ab xale bu jigéen boo xam dañ ko enlevé jamono ji nga xamee ni mi ngi doon dem ci ab cérémonie de mariage ginnaaw ba ñu daal di fekk mu daal di génn àdduna ci ay circonstances yoo xam nag moo daal di indi ab émotion bu doy waar lool ci ñi nga xam ni ñoo di askan bi. am néewam daan nañ koy fekk ci hangar bi nga xam ne moo nekk ca Dar Naïm di ab zone périphérique bu nekk ci capitale ba boo xam nag léegoolee sax ñu évacué ko nag ngir ay défis sécuritaires yoo xam ne daan na fay am. découverte macabre boobee nag daal daan na choqué ñi nga xam ne ñoo dëkk ca quartier ba waaye tamit l'ensemble de l'opinion publique ginnaaw ba nga xam ne daan nañ leen informé ci boobu lépp daraam. bu ñu sukkandikoo ci information concordante yi nga xam daan nañ ko jëlee ci presse bu Mauritanie nag Fatimata Amady Ba ci boppam nag daal daan na jóge woon këram ngir am intention wu dem ci ab célébration de mariage dans cette localité ci au cours de ce déplacement qu'elle aurait été interceptée par des individus non identifiés premier élément yi nga xam nag daan nañ koy jot daan nañ évoqué ab enlèvement ginnaaw ba ab agression extrême boo xam nag daal violence yu doy waar laa di am. loolu kon moo tax mu daal fay jaaree daal di génn àdduna nouvelle bi nag daal di ab génn àddunaam daal ne kon propagé daal di suscité ab onde de choc loolu kon waral askan wi ci boppam nag daal di woote wàllu ginnaaw bi nga xamee ne mbir mi daan nay am.